doo ma ko laaj. surtout Ada Fass laay tënk. asalaamaaleykum wa rahmatulah. foofu la lamb nekk. waaw foofu la lamb nekk. kon surtout Ada Fass laay tënk. foofu la lamb nekk. Modou Lo ko joxoon 300 millions. léegi am Modou Lo surtout Ada Fass. ndax dina Modou Lo kii dina am Modou Lo kat bu dee ci côté Modou Lo foo ko yóbbu. pour dafa am lu mu wax. la ilaha illallah. Modou Lo ay adversaire u Franc la nekk di bëree. waaw looluy dëgg. kon bu fekkoon ne stratégie la Modou Lo bu dul stratégie moo tax mu téye couronne bi. kon dafa war a bëree luy génnee couronne bi parcelle pour que Franc ñëw affronter ñooñu delloo si waat couronne bi. kon yow kën na baaba yow t'as pas compris. si tey Modou Lo dafa am ay adversaires en commun ci digganteem ak Émile François Gomis. Modou Lo bëriwul ak Eumeu Sène. Franc mu ngi bëri ak Eumeu Sène. Modou Lo bëriwul ak Ama Baldé. Franc bëri na ak Ama Baldé. donc trajectoire yi tey su wutee peut-être que ci booy ñaar rek la mën def transition mais keneen ku mu jàll laal ko ci xale laal la adversaire du Franc. waaw moo tax ma ne. te loolu mooy dëgg. moo tax ma ne est-ce que jotul mu jéem mu bëri ak koo xamante ne nii couronne bi dina génn parcelle pour Franc jël adversaire boobu. jël quel que soit alpha bu couronne bi waa léegi nag couronne bi léegi bu fekkee bëgguñu mu génn parcelle la. kon am na lu tax Modou Lo téye ko. mooy pompiteer ma gënal pataas gi mu fi waxoon rek kenn baaba ñii ñooy pompiteer yi booy yi ñoom Ada Fass kii nag ku ko jàppee pompiteer boobu naa doon pompiteer bu tàng. gis nga lamb. grand salle dafa lu. waaw sax lamb bu la leen taamu. mani kenn baaw